أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وبعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عادل وشاب نشأ في عبادة الله رجل قلبه محلق في المساجد ورجلان تعابا في الله اجتماعا عليه وتفرقا عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بالصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله قاليا ففدت عيناه صحيح البخاري رقم 1423. أيها الحضور المستمعون الكرام nuhayyikum jami'an bi tahiyatil islam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki julliti Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa Niass bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi tibbee ci sama xol nuyoo bu tedd jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di ñaan la yàlla li nuyoo bi lamboo yàlla na ko yàlla dotti ci sunu kaw weer wu mag wu tedd wi nga xam ne tey la première fan ci rabiul awal yonent bi juddu ci muy mawlidu nabi leer gi mu xàndat ak ñaan yi ci ñaan yépp yàlla na yàlla taw ko ci Sénégal taw ko ci goxi àddina bi yàlla defal ñu jàmm ak barke ak yërmande waaye ak kaaraange zaahiran wa baatinan ci mboolem njaboot ak Seyduna Muhammad fu ñu nekk ci àddina bi ñoo ngi nuyu boobu di koy teg ci loxoy sunu turandoo muy sunu sëriñ di Ahmed Babacar Khalifa Niass waaye ak sunu wayjur ya càngeekoox yépp ak ña ko wër ci dëkk ñoo ngi leen di nuyu man Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa waaye di am mbégte lool gannaaw bi ma ñennalee ñëpp ci ñi nga xam ne ni ñoom lay nuyu jiital ci sama sëriñ Ahmed Babacar ak njaboot ak maam Khalifa Niass ak mboolem kilifa diine yi maa ngi teg nuyoo bi ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom la yàlla baaxee ñu nekk ci bépp kër yu mag yi di këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale ay góor ak jigéen ay mag ak ndaw ñuy soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fuglu ak a xeñtu di xiirtalu ci lu gën a wéral seenu ngëm gën a rafetal seen jaamu yàlla nañu ko yàlla defal te soppal ñu boppam. ku mel ni imam Jibril Niass ku mel ni ki soxna Fat Sine ak ku mel ni soxna Fat Niass mi nga xam ne hadis yi ci ñoom lay jaare ñu ngi nuyu waa macha allah yépp ku mel ni soxna Anta Diop ak ku mel ni imam Cheikh Sadbou Sarr waaye ñu ma tirera ak Bintu Marena ak ki nga xam ne ni mooy Mari Congan ak Jaynaba Diouf ak ya Zayda Hawa Jaw ñu ngi nuyu rais bu mahat bu Cheikh Alioune Fatima ca kawun muy Seydina Alioune Ndiaye bu kuccey yàlla na ko yàlla defal jàmm moom mboolem ñi nga xam ne ñu ngi xànd ak moom te mottali ak yéeneem ci li nga xam ne ni mooy diini ji fa tabarakallahu fàttewuñu kenn ci mboolem ñi nga xam ne ñooy soppey Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa Niass muy ci diggante dawaayir yi ak mahat yi ak kuréel yi waaye ak mboolem fu établissement nekk ci àddina bi rek di dundee li nga xam ne mooy diine l'islam Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa tey indil leen hadis boo xam ne toujours dañ koy méngale ak jamono ndax jamono ji li mu laaj rek mooy fuglu luy tax nga tase ak ngërmande yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee dana am juróom-ñaari nit ñoo xam ne danañ keru ca keram ga bés ba nga xam ne nii genn kër du am lu dut yàlla mi nga xam ne nii moom mooy aji mat lépp mooy def ak keral ca ña nga xam ne ñooy ay soppeem juróom-ñaar ñooñu kan ak kan la mu ne ka ca njëkk mooy imaam bi nga xam ne
moom day dafa maandu yemale ñëpp. imaam bu maandu mooy njiit li nga xam ne dafa maandu ak lépp loo mën di jiite nag moo xam gouvernement la moo xam état la moo xam kër la moo xam dëkk la moo xam groupement la moo xam madrasa la muy école bu mu ci mën di nekk maandu ca njiit loola bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la sunu borom subhanahu wa taala yonent bi njëkk a tudd ne danañ kerlu ca kër ga nga xam ne bu keroogee bésu penc danañ seerlu ci këru sunu borom subhanahu wa taala ak ndaw li nga xam ne dafa dëddu ak ndawam soobu ci yoonu lislaam màgg ak loolu ndaw li nga xam ne doxut ndawam waaye léppam yàlla la ko dénk muy ndaw li nga xam ne dafa teel a soobu ci li nga xam ne nii mooy diine dëddu li nga xam ne mooy adduna mooy ñaareel ba ñetteel ba mu ne kii nga xam ne waa ji nga xam ne nii xolam ba moom day dafa taqoo ak bëgg li nga xam ne nii mooy jàkka waxtu woo xam ne nii dem na ko jàkka rek mu ngoy yàkkamti beneen waxtu jot pour mu dellu ca jàkka ja ba ñu koy woowee nitu jàkka ba ko ñeenteel ñaar ñi nga xam ne dañoo soppante xaritoo ànd te yàlla tax waaye di taqale ko it bu amee ñu taqale ko te yàlla tax bi ko juróomeel waa ji nga xam ne jongama ju rafet joo xam ne nii ju taaru la da ko xoo ci boppam ngir invité ko te nekkul borom këram mu bëgg ñu def naka si du noonu ba xegg ci mooy yàlla mu ne ko man day ragal naa yàlla ci lii nga xam ne nii moom nga ma woowee te boobu ci ak wéetaay la ñu ne ba ko juróom benneel waa ji nga xam ne dafay saraxe te la mu yëkkati dimbalee ko doomi aadama daf ko nëbb ba nga xam ne loxo ndey jooram ba mu jógee di ko joxe loxo càmmoñam ba yëgu ko ba mën a xam lan la loxo ndey joor bi dal di joxe ba ko juróom ñaareel waa ji nga xam ne ci wéet dafa nekk di tudd yàlla ba dëndam ba fees del la ak rongoñ kooka ngistal taxut juróom ñaar ñii moom la yonent bi ne bu ëllëgee yàlla dana leen keral ca keram ga loolu nag soo demee ci saxiixul buxaari yu da nga ko fa fekk mu nekk ci xatum 1400 ak ñaar fukk ak ñett qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sabatun yuzilluhu llahu taala fi zillihi yawma alqiyama yawma la zillu ila zilluhu mu ne yonent bi nee na juróom-ñaara ngi nii ñoo xam ne yàlla dana leen keral ca keram ya bés ba nga xam ne geneen ker du am lu dul kër gi nga xam ne mooy keroog sunu borom ku mu ko defal nga kerlu ca kaja jiitu imaamu aadilun mooy njiit li nga xam ne dafa maandu yemale ñëpp du jéng jëm ci kenn wa shabun nasha'a fi hibatatillah ndaw li nga xam ne dafa dëddu àdduna soobu ci jaamu yàlla wa rajulun qalbuhu muhallaqun fi masajida mu ne ak kii nga xam ne xolam ba moom day dafa taqoo ak li nga xam ne nii mooy dem jàkka ba ñu koy tuddee nitu jàkka waxtu wu mu julli rek yàkkamti ba ca des wa rajulaani taaba fillahi ijtama'an alayhi wa tafaraqa alayhi mu ne ak waa ji ñaar ñii nga xam ne dañoo soppante te yàlla tax di xand di dimbale wante comme ni ko alquran waxee taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan di ànd ci bañ a naxante waaye dañoo xand ngir yàlla waaye bu ñu teqale ko yi tamit du ñu teqale ko mukk di bàkkaarante waaye dañuy teqale ko ngir yàlla ñaar ñu soppante te yàlla tax teqale ko te yàlla tax ñooñu day bokk nañu ca ba tey tokk na ca rajulun daxatu imraatun zaata manzibin wa jamalin ki nga xam ne jongama ju rafet la ci ak wéet kenn gisul leen mu xoola ci boppam ngir yéen kat ngeen def naka si du noonu loo xam ne ni yàlla bëggut ko te nekkul sa soxna nga ne ko man day inni axaafullah ragal naa yàlla wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin mu ne ak waa ji nga xam ne dafa sarax soo xam ne fa aqaafaha dafa nëbbu sarax soosa hatta la ta'lama shimaluhu ba loxo ndey jooram ba du ko xam maa tunfiqu la nga xam ne ni yaminuhu joxe na ko li nga xam ne mooy loxo ndey jooram ba di joxe la ngay joxe nga nëbbu ko loolu yàlla moom la bëgg booy dimbale nit ki na nga ko dimbale ci li nga xam ne mooy sutura wa rajulan zakara Allah ak waa ji nga xam ne dafay tudd yàlla xaaliyan ci ak wéet moom dong mu nekk nga xam ne amul ngistal amul dara fafaadat
haynahu ba rongoñam ya di dal ca dënnam ba mu fees dell te kenn yëgut kii bokk na ci. kon nag boo demee ci saxiixu Buxaari yu da nga ko ca fekk mu nekk ci xëtum junni ak li nga xam ne mooy ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñett muy alfa wa arbahata miatin wa salasa wa isrun. kon nag mbokk yi wax jàngook su rafetee nañ ko sant yàlla bu matut nañu xam ne Ameth Ndiaye la asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.